khalifa la Allah wi khalifa la xay wa donc ça mën na donc ay fagne ke donc kelim ne ay onda batte kam ko ri fankena da nga kuro non ko ko kena ro ko dan ta dan ma mi ma ani ko mo la diga ni ya dam na ya anti wuro kenche angi lam place nga na place son ya ndi ke sar ki ma ma xarin ti ya Allah yo kharamundi na kha Allah ko kilno ya o ga tikite yeldo dura ga kilde ke nyano ko tonal li monay lo ko bona ngori angal len ci re nyana am pus jina ngal le angana jina ngori sa bo ganta la kan touri niya ha ngana ser sire ngol al ko kapa ora ngori jallu fulle ando wale na kawa an ta khura kay kando wale na kawa ko ku man tulen ki yanta an to ko ku yanto angan kebe yo bismillah ta kana bismillah ma bu ganna fella ni jibi nam Il y a un peu de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Ndinge bulawaddo chengol wote sina fulfana bulawade tani kariya o tinye gelgenta khati gelgi dakkar so ngal khan ila ilo so ngo bulawade mama ya khare ngi tiawa kunda so khane ka ati so ron ti dan tan daga bakla mesati daga manal dere ngo manal ligo yo na to ko yan manal kenga la ran parti so ne so ali ngo ya kidime ala do to ngade set plus kemre ngo ka to ne kingi ne ya ne le monde a qu'un addition à ce qui a le maître pour la voie au début de l'or le rabbin qui a la voie le ting qui a entré en partie parce que depuis qui le monde a pris une yama à ce qui a un ticket d'accord en entronique parce que t'as rien il te rend bien comme il y a tau ou on a le voie qui est là quand il est là il est sur le rodier c'est dans la partie voilà il est mal d'accord avec les gens.
Je suis allé à la maison.
Ok, on va faire un peu de temps. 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 On va faire un peu de temps.
ko dama la gaga jange ki do digambule ki do potena ken do ko fujuma alimo de do gana ki fi pabanga abe ne ga pabanga khari nya pabare nga kunya pur ka ke ga tel kane mo gombe alimo de pur ka ke ga tel mo gombe o shu ka bane ki abe o gam ko ka departement ki aywa onangare kan illa kharugo mo wone kan mo wone falle ki do tushuro do khada Allah gannan no wayni Allah gannan no wayni gadu mulo mo khamba Allah gannan no yakundo len ko daji sana mo wa Allah ndo kampi na kafo o ko len gadu na kofo Allah gannan ki nyango do o tuna gadu na kofo Allah gannan no tange bana Allah likin ko anyamati wa asan takiru wa sayyahu wa khairul lakum ko yego yi an khonno ananyan jumunya wa sa antu hibbu sayyahu wa sharul lakum an ko yego mulla ananyan tananyan atu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu iki Allah to fa kunta kan kokata duwa ngata Allah gano gumunda amin Allah gano gumunda amin sendo moko Allah gani to Allah to kutu bakal amin yang pada di sana amin salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi بسم الله الرحمن الرحيم إجا جاء أنس الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في الدين أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا اللهم يا رب الأرباب يا مسبب الأسباب يا مهتك رقاب يا مهتك رقاب يا رجل من تساب بخير حساب يا موسى إلى أمه ورد يوسف إلى أبيه أسألك أن ترزقنا خيرا أسألك أن ترزقنا خيرا أسألك أن ترزقنا خيرا وأعطنا الشر إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وآتنا من عقل وفاتنا وما تنعمات إلا حكم إلى حكم والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله Voilà, parce que encore à au bout de terre, voilà, la salle est au bout de terre, mi mois de janvier, le 23, inchallah, élection, il y en a, il y a un candidat.
arañe kebe kan ke ndo andula san faba ma film ma serebe ke daga wala kebe ga dono ka an ho kwa ndu nan ken ken yimi ken wala ngisma la san ken kan ya no wala fon nem men ko ko nyanda san wala don ko wa participer election ke wala ho ku en tant que service de mandat ko décider on va foutre mini quoi parce que ko bi bu do ka le mo on a tebe ke ko voilà donc on a tout quoi hier quand on va au kitchen collègue voilà donc kenya no bout de même bangé au bout armani bangé on dit no bout on dit no on dit no kenya no au kitchen manan kenya voilà là c'est la dernière une minute camara camara bismillah jimi mo ko mo ko no bismillah ke Oteke bo kuma politique de Mali sont oteke à santé donc bon le programme de l'immigration continue na nya wote no wote bon c'est à dire que parti souga ya aligne ana ana du présenter quoi voilà donc hadi mo dum ko c'est le chef de bayan fini kula lama fini kula lama voilà donc c'est la grande sur hadama anni en kenya ga sana Allah ga andamana non la ngene de parce que la sen na ni le men ko na se bu nan ci ga ga de be ke na nya ka dingra fo na so ari ka ti akwa voilà donc parce que c'est vrai ça quand même parce que mudere ngi ga ga non bo ndaka de ka ni so ben ga ga kan kan ni no so kan kan ni so kan kan ni no sanga kasi tu daw sumbang kan daw sumbang kan parce que ken on kan afu yes anya sun anya sun yo ko ko ka mo ko fini na la ma ko daw mo la si la la ko de ma la la ma ko ko xeri nga kebi xaja la ka na ken kan voilà donc la ka mo la la voilà bismillah ko ko ni me yere bira ar xad do do ko talan de sa fa sa aba ko ta de jawara voilà donc pa de jawara sen fa ko ni pa de xari ni ni ba na ka ni xara ka pa ka agami no bura agami agami xadon ta ko ni jalo anno ko ni de nyande inshallah ora moriya inshallah ora ko wangala inshallah ando dawru khana ko ko kontra khana inshallah afa ta ko sa droit dawru sumba ari to ko kobwa ari to ko kobwa bire dawda kara dawda sere su tambonte sere su tambonte inshallah yo da sere gana nya kuno na sara ya kare nti inshallah sara ya kare nyandu ne yo ku ngara kwa ba ma nya tapo mero ni no ngona bu amari amari kale xaren cioro ko wale nyaxaren tabe xanya ngal somal le ma nyaga ko ko ne ya nyaga gide sumba gari go ci amal wakina ma ga na bana sokor xem bo ana sokundi ana yi gande cioro ana sokundi tale xamana yi gana na ra ko cioro ana sokunda ana ten mu ba xam ken ne me nga na bo na nya no dan ko ci na um du loke ci inte bonno amam su te ko le ci nga bada ko bo ko ci tali fa baka parce que am ko fo dawdu sumba alhamdulillah rabbil alamin bon ko nga futina Arduna amour arsoro mour soro ngomax sere mbax bire xafunde wuyu koni surondia on a la boto do ser suru nanya domé ando bol pula maxnya domé da nanya domé nan torom panina dal fulo dan ku masallah khabis ora mour ya nga de ci nya na nga de ya ko ci na nga kan tan de acha fondo baga masallah mara acha fondo baga jallo jallo fil kuna la mo tan la ko jallo la gana to tele na bani masallah bani ala wal khani jallo
baare su ko yi ando ko ndan jamu wala ak déplacement bé débé moudère yi kat man nay vraiment oy xaru merciene c'est su géri yi golé parce que len ké di makungu c'est su gaay ankitu ndantane yi sitinto ñu o sitinto dina fa kañal do juuru mais pour fonan kat ñay faut fonan wa wala do xar fonia war pour xanan kat dina ñam ko ñu do xar ko beni wara xagir yam nok len ci donc vraiment oy xaru merci wala donc ken nga la dangi wala xaru délégation du sud len nok man nay oy tin xara nga xam bisim da san daw sumba inshallah o day to man nay en tout cas la jeunesse de man nay o rat man nay mi o do voir ñu de berni fofu su gëna capacité ñu war ken o président wala Moussa Diango Diallo Voilà, oy tin xalam bismillah wala ki non rom pay rono wala donc on a digalé nga on a wara xam ka ñu kebe ko ñu dëg bi nak délégation li wara buru wala kay xalu leen ka kané ko no tafilu no tasik ma yeddo wote ke gal Allah gam rokku ko fonti ñaan am ko leen jangal do oy xim sé ke ko ñu jallu fulle oy jërinte lemen ko ñu oy touré lemen ko ñu oy kilam ka xambaane remen ko ina qaramu fi la sen geri war kané imi lembu war kané de imi fulo war kané de imi jaka war kané de imi silale lagor war kané dank so ko sanu fanke ngana grada ga tire bamba ndo sa ndo ti khala kamarani agana ta ko ran ko wona xajak parce que kharay foda agana kibi khini khan kini kha fota manya kharay foda khana ga golu ne bena khat sefel o sunu politique nyaay mudé candidat ni sikki anno soro no ngi kira nga tere nay wuy tere ni sefe tuddu ay ga banan ci fen malum no ngal gullo ci e fa ci tere nga na ku mu ini kanya nga na ku mu ini biro nya anu mu oto na li xawri ona xawro ona masala o kilu na ro mo hakku na ro me ge ni mam kanya ni mam debe nya ni mam ya ka ni yere ak ni jaba wa ci jaba sa ko fa bi ni mam gir ga jugo kunda akawi nga na yere man na de men ci man na ci nya o ko sem pa taxul ya xaru kirse aray fi da ya xare be gan ya xaru yu xore ñaan yu xoro nga fu ko debe na amé debe ni man na lu ko o ko ri xari fi xaya nga xana xari fu xaya ono haqlu do sundu mu kinime o ro tiya bu ko ngar kinime mo ko be o ro yele ngaram ko ngar singar kinime mo ko be modi nga yere kilamu ta xambaani ati xana kat fi ke gal don ki xaga ñaan duna na bur fu na nga na fuk di yonk saaga ta mo xafu ñaan Allah gan xabir kanu ko nga Allah gan xawsanu ko nga Allah ta khakutu kille nga Allah na khagilo na Allah ta khada fondi Allah no ta khana konno igana gra na tawne kinya Allah ni kino ginyan teppo ga tere tiya oy xama man ko ne kundan ko oy xama man gatte ta khay man na li ko gatte ta khay ar yin kebu ta khaka ne tingana ni ko bas ko gatte ma tiya bu ko tambo o gigir yelli ngal o riyere o mustere wori ti ma man karan ko ngor ke gor ni ngo kuya at kali de ni yi ko ko ñakari na ne mu ñu taxabiri ar yi jakk ko ken xaton do me ñaan ana xakilu nya ana xabute nya ay xa xakilu nga xada gi la xada ci re wala xama man xana mama gatch xawa ci ce bo gari be tora ko man na ñam ko ma vraiment wala xama ma xado braje parce ya xara suga yer o ri lo jiblu be ga debe ba suga am xorti an nango le ngar nal ke bara wo so mama me xam man ni fi parce ko gana calculer ange gis ma rañan ke ket ray mayi musar mais pourtant bi mu dara nal oku yerno naw département bakel na nga war ma dembankan man fo haju bayono ke kille ma ki haju tous angra xat jandu mitri ke kille haju
est-ce qu'il est à Juntoy? Pourtant, comment félicite qu'il est fayera? A de verre, Wadinger Koche Bereyabo. Harandangel en go faga gumba indo, farundo, poignan, rakilenga en pourtant. Harong arimana de linga. Pas à Yaman me kemé, arrojo, comme fil, arrojo, comme on a. 2016, gagne à pair, en gay. Asuikan, Kébé, je le baisse grand. 2016, gagne à pair. Oroman Kora, Otanam Votoda. Pour la 4 km de verre, parce que Makian gouverne, Makiani, un torek. Handa pour Rogana 4, Oragana 4 collaborer, on a 4 km. Est-ce qu'on kia? Qui est gagné? Aïa, merci. Pourtant, il y a fait torek, Randangele. 2016, Mogat Kessé Warkun, il y a fait torek. Qui est gagné? Est-ce que tu avais fait comme fort Rayare, il y a beaucoup de gens qui ont fait un coup de oga wa dingrindin odang manam fodobe mo ngi ak wadna o rigrin do na matir maki xagum ro ko man deber an kaw killa man kaw taxno merci oga ro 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 ko ro ro kadang man ke vote ya do president votante ban ke ngona man gorni man te almuro agana ke beña garatel kat jorno nya ku beni ga tore indo ku fi do tal kat makiya kat ken la lo kay ngul la a per parti nya yan tore ke coalition sonko ado wat yanke fi me garel ma tongon yandu coalition nanti ona ferna garang mer ngombe eh haytu nga ke ko ngara har nya tala nga del nyego muri antel su balu ngar ha nga re su wanga no ngar nyege kita o so di la ko es ko fo ligari kata kay ci mu ma xam ma nya taw mim ci ako ke yu xasse ko non mais lem ne fait xar war kay ti ñam xar wa la gra tañu musique ndir ko ram mais xawtu ke bege est ce que sera xaf ñu ke sera xaf ya garo est ce que la yaw grand jamba donc ke gar ci fu meure dal kenya de wer donc politique mo ko ndambian politique hayam bo ma kay politique sera ñan politique ña garé politique garé fi politique ñu mané Osunan kefi Quebec ra hay suruno on a woro kané est ce que ñafé mais harimere mañi man politique ñana garé parce que nga na garun ko suru ko nanda politique kerke garé ñan mais harimere bébé ra ga tomun ko politique ñan tomun donc quelle raison daw suman gëna na mëro dina ça fait 5 ans c'est rentré ngir sino kerek gën ngi xel ko ramé nanti na li politique ñi tinkënte politique fofu ad pourquoi ante parce que j'en ai marre mais comme harimere ma nga na trink nga ko benu ko yeli do tonga ngam mi gan ma garu nga yo ngi carte ke ro carte ni tanji ke wala ko mo fili wujule carte ndakas may gëna na mante gëna donc vraiment Allah ñaga ko ci ngi bo ko inshallah o xam ni ngeen ke be may jarno dang ko o xam ni ke vraiment jote su koy franchement parler avec lui yeli politique nga nya intérêt ngey ya ko ba su ci ke be su ko ra su ngeen ti ngatal ndax nga gil parce que ngey atlek ko mo fili tu non ko donc mo fili di ge grindé comme 2016 ko ñi xaxaru ma wa ko ngunda ko ko mo fi wa do ko tara ko ndako est comme kenya debe corona kam man ko ko mo fi la demo mo na tok bari ki xay est comme kenya debe men ding ñi parti ki donc ngeen tax kenya comme ngeen tax ki ngi ma xaron quoi drok bay nak li ma xane li lo ndroke vraiment ndir fi mi ngeen man tambian tax ko ñamul bo so dis la vérité OK Je suis là. Digalamano anta iti safan chire ngana chama donga nan diga men chuwa ko ngadi diga mun kwa yo ketange ke khibaren man pour politique on est fonne ya ko ngada anayanti gilono ke lasen daul sumba ngotu arayna da khakunto su manal lasen geri lasen politique ari sigi man kam ma wacha politique sigi ko ari kapeke ari sigi pour politique ke menye ari pour politique amerite fotan lasan dutu nanti sonin kara oni tampien do khote yano lasan daw suma tirin politique de barrière ya kuro sonin kara na bogo khote pour la lasan ada soukhri
ala susu akhir soni kala muman sir sumu ga engage engage en kan mais la sanri soni kala no hoge ombogo ballo ombogo hote donc kube ni go falle me gante la sen place ke mulime et la sen rythme ne khabila mahul kon mu la sen gen khabila mahwe at kharibe gena ni mari nang na dit khabila man na la to baki donc ke lo adema la sen dawsu ba mta ko milwoni ngari ro fanka ceke kon ke medebe khali wala mponi tampile debe an no ko so alen ki kota ke la sen dawsu ma yanda su donc serengeti iro adema to da on sigduda sigduda wure ni man sigani mla ngen sikima sigani mi tigini madanga nge fa khala ngune nga telephone mu ngari tigini madanga donc ngam sigana ko kitengene le 23 fe jani nyama ko metti mu kon selela re bida woni ko du khoto sanga maki mo ngunde donc li li ngal fe dim bay bu man la sen nga ke fe anke ngeja mun dukule la sen jamun kulbe da allah anda sutaga allah tiya kume nasu kon wal allah khore ni makay minna kitab dun kon nali allah at khore bagane khura ati komo yige iya komo na suwa sen gin dukule allah akofi akuma nyanu ko ni allah kon wal nanta allah de khore wuta al khura itu koma ko jihadu ngana e gana rekere khay fa ni fili dati hamza fili ni ko odi rek jihadu lo ko odi diti okel ko ni jihadu faare na ka sallallahu alaihi wasallam jihadu ngani ne ka fanta ko di kono ka fa wuti ne harum rum pa ke ko mo le meta ko kane kundu ko ira khibaru khabila ma ko ni no fo le gana yi kap me yi rondi o ku merit ke la sen merit ke la sen ri onam bo ko tambie onam bo ko khote lim la lamane tan nak ti sina ma kan goro khama wor ju sa vraiment pas de problème. Est-ce qu'il soit le Khabila Mahou? Mais qui est-ce qu'il soit le Khabila Mahou? C'est le Khabila Mahou. Il y a un peu de temps. Voilà, Fangache Mbouno Diyar, Oti Serekida, Ati Yobaku Ballon Noro, Sereti Yobaku Khote Mloro, Olambo Khote Nga, Khorone Okitungi Lemneke, Agono Filo, Ona Mou, Nga Ndou Ngadou, Koube Nige Ita Fila, Kouka Ide Ita Ani Fili Ita Ani Sigi, Ifo. Ona Metri Jo, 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 Ona Metri Je suis un peu plus de temps. Aucun régime qui a connu Haranga. Donc, on a qui veut connu Haranga, Toro, Mamour Sigdura, Paro Mandai Lungo, Sigdura le Messugaroque. Bien sûr, c'est un état civil de Moudéria. Je suis mis en place comme un roi comme Sofidanga, Boga Potabéron. On dit qu'on a lié le roi final. Parce que, on a fait un candidat de Kouimi, 5 candidats. On a fait un fait. Arrière pendant 7 ans, 2014-2020, il faut de en état civil, nous avons fait une faute de verre. Alors, Jacques est parti. Parce que, si on est mérien, Jacques est adjoint mérien. Je suis sûr que Jacques est mérien, mais il y a un intérêt personnel qui a fait une quoi. Il y a un intérêt commun qui a fait une. Jamais tu es en Québec. Parce que, si on est en Québec, on est en Québec. On est en Québec, on est en Québec. On est en tant qu'il y a une quoi. Donc, on a dit que les participants ont été en 2014. Demu ba ci lokun tuyime ba goya amerika sino ma mi dama walina anga di kebe tu ke ngala kelant nan change voilà dugu nga gi ko ngala nga ka salem la lamane ya am tagu roku ari deza ari golulli
un simple mouvement. Il y a une propre chose, il y a une propre moyenne. Il y a un peu de mouvement, il y a un peu de mouvement. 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 Les gens qui ont dit, ils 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 ont dit, parce que si on a voté Koutou Kouranga, on a perdu 5 ans en retard encore. On a perdu 5 ans. Au monde de Kane, on a tout le monde qui a été fait. Le mouvement barré. Le mouvement barré. Je suis fait que le barré. Donc, il y a un délire côté où on a un autre. Là, c'est un délire qui s'est fait que c'est un peu de temps. À présent, à droite, on a décidé de combattre. Communiquer avec nous. C'est vrai qu'il y a un moyen de faire. Anda lampan ko ko manegal chim nir nir to waxere debes bis de dispano sur ke ngari yaxe am nya xar ban koume sontane pouvoir ke melawri ba donc ke xalle la sa xalle nak tigal le meñani mo le tigal le men ñengura mo le me ki no xore nya la sa xalle da so kentu c'est suka era ngut communiquer montu opposition suka era ala suka fu faqa de mer ke da soutu allah sa ngare donc sere ngara am nangul lan kay dantini ya sey ma femme. Il y a couvert sur le mouvement sur Dura Grind. Je représente la gagne sur Dura. Je suis un représentant de la gagne sur Dura. Je suis un représentant de la gagne sur Dura. Je suis un représentant de la gagne sur Dura. Je suis un représentant de la gagne sur Dura. Je suis Ni ñëk wax da naka wax nañ man lima wara wax lepp mais man mom limay wax moy féké moñu ci bolé li tax mané féké moñu ci bolé la sama man yag na bima xamanté ak mom li tax ma japp ko ak sama fukki loxo li tax ma and ak mom képp kuy dégg sama wax it malay wax né la nga and ak la sama xol na wax yi bama ko xamé ba légui ci ak waxi légem lepp dafa nek ben wax jëfi yu yag ya nga xamantene sina mom la ko xamé won ba tay ji ni lepp ben jëf la tay tam bu mu diké képp ku muy waxtanal lim lay wax moy ñun ñëpp ñu bokk and liggéey pour avancement commune bi pour avancement commune bi ci loolu lay dox ci loolu lay wax kon nak man lima bëgg rek ñun ñëpp ñu and xamné politique képp ko xamantene sina dang koy def sa bokk nga koy defal parce que tay ji las bu gagné du fi nekkal kërëm du fi nekkal ay njabotam commune bi yépp la fi nekkal tay tam dafa yomb dafa yomb li nga xamantene sene mom la top diko def ni manon na tok japp bopam parce que las mo ngi nekk ba France manon na ne man fi sama yonne ko kon duma lijeenti kenn duma top tok kenn amna sama nationalité man na ma lijeenti sama japp kon nak li muy def di jël xaalisam di investir li muy def di jël xaalisam diko andi ci commune bi lepp yaakaar na ne ñun suñu enrangement kon nak ngeen gorgolu ci seni carte d'identité def la tout ñu jema far las jox ko commune bi mu liggey las xalé bu ndaw la buñu wëlbeuti koy joxat ño xamantene sina ay mag la commune bi dañuy gëna nek retard comme niko galadinka bi waxe te fim tol ni mom dañu nek ci jamono jo xamantene sina dañu wara avancer avancer ci lañu wara nek mom lañu wara def kon nak ñu gorgolu joxante loxo boole xol yi ak xel yi ñu nek ben ñu and liggey mbolo moy doole té buñu bolé li nga xamanténé sina mom lañ bëgg yalla suñu borom dañ ñu ko défal kon nak ñu gëna gorgolu té joxanté loxo té xamné liggéey rek moy li am solo liggéey rek moy li am solo di leen jaajeufal bu baaxa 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 baax yeen ñepp ku nekk turum ak santam wa assalamu alaykum wa rahmatullah suna waari dafa sé ci communiqué mu wañ akkat wala o su gurtu communiqué ko ak wa gi xaka ñaa xari xaka len ko akhir ke gën kébé ko sonkané ko soñu gudon
amatu maire xafu fenn ne président aswafo amoteda moteda no agara kebe ko tala dangro fan xone ana fonko am lingoda orone ya am alimoda orone a maire nge alle menyani an yokum dalle mi ana nyalle mu le mi ja parce que maire awre soni ka ka le mi ja xenya le mi ja xebe gan sikki le mi ja xaxum ado xafu jom karangana xare ke yex adre mu ciara suunu kette nga doge inti gene suwanu taxun yakana mom na surtout xa añu xore wala ñaxar xore na gran na carte mu ta na sren taxun ta nan ciorgo ay letel taxu lokke nga na sifan tan konté ni an ken ciara yamba parce nga ken ciara patte e la sen ko xone ya xone ya xa xona ko fe de nga ambition yow parce que djibou koné mbé nga sifanu kundu wacha di ligelu wu ci la tege digame kër ci der ko gëtt la sand mu ma ké defal ni ido yewi askan ki tel doone ri digame ki dante ko ka sam sambandi nté ka sam ma ngi depuis 74 gën PDCA de sa fon fon mo depuis 74 a kité soro to dan xaydo ke batat ak kallan taw duna iti duna ngi lan taw ku ben nga ko c'est vrai il duna ngri parce que ta xum ke ni duna ay wa kha kundu ñaan nti kha la sene kebe ngari parce que nke part pds ngorot kebe nke roti programme nke tron parti tan ni ko xal ci tan ron parti nan tan prendre ñaan tron parti nan ci sergu me ñaan programme la sene programme ngari wori nitu programme ñaan ke ma xam parce que la sene ko bilage am ko ni du bilan am ko ni ko rem bilan mais programme kebe ga ma kha nke na fam bak ya metra na fam bak mer mu ren kiata ne ni ya xam ci na investan bo aké programme aga de berketa e kebe ga pds ado ko be mu ma krimis ora ci sun pds ya nto golle nga nyakundu horo ndaka on la sen programme ko mu kha xone parce que programme ko suna fanya président ke gra président motenga na gelo ngoto o candidat mais au communiquer o ya fo nti mi ke ver faire ni ngoro kam nga nga xri ni kam na e mamadou diallo wakam nga xri na mamadou djibi diallo xri nti en tout cas ken pds responsable ma sam xaw ke golla debar at xap communiquer ni xat debari xa est-ce que départemental xara ki no nti ken xam ngor mo so e gna ni ngoro départemental na ken pds mais en tout cas communal ke okun ki ni valu parce que on ya nga programme ki don mo nak bon o ko go ke fe go di soutenir mo be c'est li gna ki no assuré ñani gna communal et départemental gna assuré xonti force on te gajangé de parce que courir ya o ya li nante o le finte nak c'est li xagale fo xa o xana wa se kala no de ma départemental xar gna assuré mo ñati nante te des mo carrière o hotel do nay ke xanu ma ko ara allah ki te gna gëm insha allah xana ju xana kento gna ya su su gna ya xonke mu xotte ke mu ko ñaw da ko carte bané ara allah ki te gna fa toujours har vraiment que ne sait pas parce que politique campinagne ma ko lo ndio ci do nante kamene finata gna taxe na la ara finana wa setu ara wa sina finana xana ta an ordre ko to ya ta xana dru ko to vraiment nga yam pay xam nga lele rini xina xam nante alanté parce que ngir ndi woto ke ci ki doko ndi sim xare do me ndi moto ke ci ga doono it xamari doono bo ndaw ko ndi xamari bo liyar na xani xana bismillah su ko fo ñaan xana bismillah su ko fo ñaan xana bismillah fi ni woni kin allah fi baane xorom nga baane be khalifa na xaya violence mo do ñaan i provokant dina mel ni xaku nambara parce que programme quand te ma programme ñaan ga jangi mbaal parce que daro aussi wor doone gi marichana da def affecté ni kay dugu c'est vrai que c'est bien quand on casso il a regardé mon ko ewa juste taliko c'est vrai que ken qima ngor mo xobe crime procès que agam ga taxafu ñaan il fa gëss tambaku nda mo ko ta xawa c'est à dire au gouvernement que le gouvernement dambi ñaan serigne fa gagal na la fete bakay donc gëna yé provoquer xadi wara ko no haaju nga mo provocation que dans mes yad quotas c'est dans mes ha xam xi compte parce que xolen kren xawu mpil ana o ko fat xawu xana do ko sonu keba na khalifa ba violence ke xana ken to on a fini kren yo inshallah xana ko ma gamila assalamu alaykum
Je suis un camarade. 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 Je Je suis très heureux de vous parler. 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 Je suis très nanti golle ke de manayel yere haga dur ko ton dagube irori am sankiya yimer xanu inante barake lanke kota fini mo ko ni ñaan inshallah yignari mois de janvier ke no ko nga ma ke taxur ke yim ngiri taxere yim ngiri programme ke dantexi manayel su dangina mu xomi o ko senor ko mo ko be ko ne yo na atuni jamake at fi banani kero politique jengal manne ifa ba ni ñu carrière aga fini xota ke ben xom aga fini tambie ke ben xom solo ndefir ko surtout tambie ke be ka ten kat ki lungara wona fay nawdu bakel kata gande ke machine ki leg fini mo wallahi abla wad duali agri fulmane ñango dang kem fulmane ka aga talambuno abla war jidu felle suivi magna ki legi xamna ko talamo di ke ki le ki nango debar ni gili ki gam sare gelam na lamane ba inshallah ono kitin ko fme ay kapi programme no atay kapi programme no nga o jare kani angana bakel fayre nawdu bakel kati ti kati gande presque bakel hopital ke banu hopital hore alors ko ogona fay dubu ko murer commune ke igam pou bakeli me population bakel commune ke population pourquoi l'hôpital on a un photo, on a un kefimé. Il programme un certain cas de pugna. Il programme un certain cas de mané, un certain cas de soirée en carang. Alors, si vous voulez, on a un ogre négligé, on a un fangangre négligé. On a un kejibé qui n'a pas été. Si on a un kejimur qui s'est faré, il m'a quitté. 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 Mais on organise, on organise le monde. On se capte le programme. On a dit qu'on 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 a alandi gam sorokuya alandi gam adversaire dun ko il fini nya ko ngiganti duya ka onu hakilun taw ke be gari kero de politique nga ken ya kota be go xama e usura ga kota ke bak du xama ati ga ban rat dang re ibana yiran kota ke bak xama ido osu bu gona ke fimé onu sembenki de kenya kota ke kat bak ko xama ko be ya su kuñi ni nawtu gande ma tiabu ya su kuñi ni ma jeri mbang ya su kuñi ka inshallah ken ya nalli khantandiya nalli maromu ko khanta dinan taw dinan masala kat campagne ñim gar campagne nga jopé à partir du 8 janvier campagne nga jopé kindi maketa golem bo xore nagri ba i ñaga na suma
draké kundu aro sergé bégé kundu fiyé goyé wono kirun takké no bawno politique importance ni kenya kenga manné carte d'identité do ñaaru djema mbatten kundu nga carte d'identité ken importance wona fer ñak carte d'identité ni mbugu yi mairie ni nga fori mourer mairie nga foy non foy jawor mairie nga foy bakkel mairie nga soro ko beni carte d'identité ni nga yott nanti yi mi kil xar bi in déplacer indi carte ni ko ko beni gëna mourer commune dum la sen daw su matuna jofand xaya soro beni carte d'identité nga mourer commune nga ino superfendo masala nga maire pour commission qui va mourer communiquer araga déplacer carte de beaucoup tout kay moko be soro ko ragi carte d'identité récupérer ne xari gam déplacer carte ma mourer mairie dem programme kay ma carte d'identité ko dernier délai ni le 22 janvier il va pas mourer mairie na wut wacha ma le 22 janvier mairie yo mi gar ferña commission ga déplacer moko debesu ma jéri ke dubunga ga déplacer ndonga soro ko gam ri ma mourer yi ragi pièce nu kit moko be ko ndir ko to na pièce nu koutou o golnam pon pièce nu ko o sembe ni pièce nu ko pièce nu ko ngata fi geb ñano dang wono se mo ngundu ko yi jamanju kuñi ni yi manayel su kuñi ni kiani gëte wondari ke wona jofandi ci manayel suya wona jofandi manayel deb gumé nga aro pédestre su ben gaire yilo si kebe ga meya gile fi ga jopari nga aro wacha na imi mungu xarbaane imi farti xarbaane yilo drukote nga meya o xanang delegation ke nangir mureri wona liyere yi drukote ke na sembe kiliya na digan lavande tan ko ngi danga aragi kirun ta ko yi xa golle ke yi daga espoir ira courage ngit mo be suya golle nga manayel no xamna et manayel yi xasu mamana ko mi dubu be ni nawtu gande ya ma tiabu maman dañ gën xom o suñu ndur ko to on a muñe ke fu duma on a sebrié ke fu duma mono politique ñoo ko se ngir ak wacha yi menace ndambe ke su ko yi diga ndambe ke su ko xam ken pour mané parce que programme di ma programme kan tam xam programme ko ko se ngir ko ay rek gëdangé mbané ay rek sétané mbané o mag séré konté o golé nga on a débat ci mo nga inshallah o su jikke nga kébé o su kilu nga kébé ken 23 janvier ko tanga ke er gënañ ci né ko benn ci mudjor commune nga nanti candidat yew askan wi la sen daoud soumba kourbeli ar gagner ar victoire ngita ken wa jofane jamantou soho